Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. Ndar Baye Mor ngok Baye Mor bismillah ay dañ ñu bari naka la ki wali te tekkat ci barke Serigne ñu non te ko ay ati at aha ciare mu sori ah fi xewal allo de taw ay ci bi ma ne ko Wow.
Ana